ci kooku nan lañu ko yàttee ay mbiram. waman yatub min darbihi fa amruhu mufawwadun li rabbihi. Sëñ Tuubaa moom layoon naan ñëpp yey leen ba noppi. lu yonent bi lu yàlla ak yonent bi digle na ko bind na ko lu ñu tere bind na ko tere na ko nee na digal naa képp ku aju ci man na nga xam lu sa ay farata te jëfe ko man ci sama bopp warlu naa danaa leen bindal lépp lu ngeen war a xam ci diine ji insha allah bind na ko itam. kon ki nga xam ne jàngu ci dara nit ci luñ ko sant benn ngànt li ñuy wax excuse mën na am excuse bi mën na doy mën na ñàkk a doy am na fu mu yem. yàlla gannaaw dara lënt ko àtte jaam bi yomb na ko ki nga xam ne jàngul dara lu tasawuf yi ñu ci bari liñ gën a ittewoo sax moo di lu setal xol daañu am taalibe duñ ko jàngal sax ak lu dul farata yi moom mun la ñàkk boo déggee ñu naan jigéen jaamu yàlla topp ndigalal boroom këram a ko ëpp doole boole wuñ ci farata yi julli yi juróom koor aj ca ka mu war asaka kenn mënu koo warul kenn mënu koo gàddul kenn da nga ko war a def waaye nag naafila yéeg koori ngàtt ngoo ak yëf yu baax yooyu yëpp ki ko yàlla booleel ki ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ida sallatil mar'atu xamsaha saamat shahraha wa hafizat nafsaha futihat laha abwaabul jannati tadxulu minha min ayyiha sha'at tadxulu min ayyiha sha'at yawmal qiyaama jigéen ji fekkee matal na julli yi juróomam waaru kooram joxe asakaam fekk na yi passé woon maanaam baati seede yeeg yooyu wax nañ ko ba noppi ak yi nga xam ne mooy farata yi mu wattu maanaam respecté borom këram topp ndigalam bu keroogee dañ koy ubbi bunt àjjana yëpp mu tànn bu ko ci neex dugg ci loolu góor ñi amuñu ko jigéen ñi ko am. li nga xam ne nag bu farata yi wéyee farata yi moom ku ne war nga koo jàng moom yàlla wax na ko yonent wax na ko Sëñ Tuubaa bind na ko ba tàyyi farata yi moom nekkul loo xam ne lii nit mën na koo bàyyi déedéet da nga koy def ba noppi waaye nag bu paree da ngay góorgóorlu ndax li mu wax nee na day xaw ma nag ci jamono ban tolluwaay ndax gis nga ulamaa yi gis nga dañuy jaar ay jaar-jaar ndax nit ki tëbul nekk fa mu nekk am na yoon yi mu jaar ba ma fay àgg yoon yi mu jaar dana am yi muy wax boo gisee am na yenn waxi ci Limaamul Xasaali yu bari am ulamaa yu koy diingat ñu fàtte ne Xasaali yu ay jaar-jaar la jaar njëkk toll woon na foo xam ne moo jiitu Descartes ci duut parce que duutu Descartes c'était méthodique maanaam moo ko def pour bëgg a wane ne dëgg am naa léegi lu wér bi mu naan je pense donc je suis booba dafa remettre en cause lépp lu am Ghazali dafa mettre kii table rase lépp loo xam ne xamoon nañ ko waaye nee na ba tey ñett yi moom mosuma ci am sikki sàkka nekku yàlla ak ne am na ñu mu yónni ak ëllëg am na yawmal xiyaam waaye lu dul loolu rek sikki sàkk woon na ci ndax nee na gis naa doomi yahudi yi ñuy judd ci yahudiya wii ci doomi nasaraan yi judd ci nasaraaniya wéy ca doomi jullit ñi judd ci lislaam wéy ca ana ban pour moom a tegtal ne man mi judd ci lislaam nekk ci maa ngi ci dëgg te ñoom nekkuñu ci dëgg loolu ba mu koy wax dëgg la woon ci moom ndax dafa seetoon ne amul lenn lu ñu def lu ñooñu deful wala ñooñu def lu ñu deful kenn ku ci nekk rek la nga fekk rek da nga caa wéy li nga xam ne mooy faral la de xalaatu yëfi doomu aadama mu dem nag ñoom ci sikkam ba ne waaw ndax sax nun xam nañu dara nit fu muy jëlee xam-xam mu seet ne ci sens yi lay jëlee xam-xam mu seet sens yi bi ci gën a dëgër mooy bët gis li nga gis a gën a wóor lépp mu gis ne nit sax gisam dana ko trompé ne mu ne ndax sànq romb naa ker gi yem fii man bu ma koy xool damay dogu ne ker gi yokkuwul wàññikuwul ma dem ba mu yàgg ma dellu saat fekk ker gi weesu fa ma ko fekkoon ma xam ne ker dana dox te gisu nit mën na ko cee trompé te du ko xam encore plus mu ne guddi da ngay xool gis biddéew yi mu tolloo benn dërëm tuuti ba dee sa bët du la wan ne lu dul nii la toll lu tuuti te fekk nag bu ci nekk xam nañ dem nañ ba xam ne moo ëpp adduna bi ñu gis ne kon bët dana trompé nit mu ne déedéet lu raw loolu sànq bi may nelaw damay gis ne dama dem ci réew moo xam ne dëkk boo xam ne dafa rafet mbedd yi yaatu jub taax yi rafet ba ca kaw dégg nga tool yi am nekk ay dër yoo xam ne picc yu rafet ngi ci fleur bu nekk ndox mi daw mënuma sikki sàkk ci ne lii am na waaye bi ma yeewoo ma xam ne loolu amul kon maa ngi woon ci beneen monde bi may nelaw bi ma yeewoo maa ngi dugg ci beneen monde yeewu kon monde yeewu ni mu gën a dëgëre monde nelaw ba fenloo ko bi mu ñëwee est-ce que amul beneen monde boo xam ne bu mu fa demee noonu la gën a dëgëre moom it monde yeewu ba fenloo ko mu ne ma wër nag foofu seet bindkat yeeg
mboolem xeeti diine yee xeeti philosophie yeeg yëpp ma seet ne ci lislaam ahlu tasawuf rek ñoo gis ne beneen aalam boobu am na maanaam monde boobu ndax alquran dafa wax ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun doomu aadama bu keroogee yamal xiyaam suñu borom dafa ne ko muri naa kiiraay yi la nëbboon dëgg lépp tey ji yow sa gis bi lu perçant la da ngay xam lépp tey mu ne kon am na beneen aalam boo xam ne ci la gisu nit gën a dëgëre ci la wóolu réalité yépp foofu lay feeñe mu ne ma gis itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu ma ne waaw kañ la ma doon seet nag ngi nii nag nee na nit ñi dañuy nelaw de kañ la ñu yeew bu ñu deewee nga xam ne kon duutu Ghazali lu réel la woon duutu Descartes méthodique la woon bon Ghazali fi mu tàmbalee ci sikki sàkk ci loolu lépp ba bi muy àgg si nekk xutbu diggante boobu yëpp mu ngi bind mais mën na bind ay bind yoo xam ne dellu si waat na gannaaw gi ne lii du noonu waaye fekk na nit ñi tasaare dañ ko dem na fu nekk ñu ngi koy jàng gis ngeen ne Ghazali ak Ibnu Arabi bari na ay ixtikaakaat yu ñu def foo xam ne Ibnu Arabi comme Ghazali ko jiitu ñëw ba dem muy soog a ñëw yu bari yu mu ko contre mais noonu rek lay demee mu noo ngi dem fu sori nañu dellu si waat sëriñ bi yi mu bind xam ngeen ne bi muy dem ci géej gi ak bi muy dellu si sore na bi mu dellu si ak bi mu demee gànnaar ba dellu si waat sore na ak li mu fi nekk bi mu demee ba nga xam ne laaj yooyu nasaraan yi doon laaj naan ko ñu laaj Cheikh Sidiye Bab ne ko léegi yéen jullit ñi da ngeen di jihaar yéen nun yéefar la ndax dagan na ngeen jihaar nun noo leen ëpp doole fuuf te seen diine dañ leen ko bàyyi yéen ngeen libre di ko pratiquer na mu leen neexe te noo leen ëpp doole ndax noo leen ëpp moyen ndax kon sharia l'islam daganal na ngeen jihaar ci nun Cheikh Sidiye tontu ñu gaaral laaj bi Cheikh Saadu ak bi radiyallahu anhuma mu tontu ñu gaaral laaj bi sëñ Touba mu ne leen gis ngeen ñi nga xam ne ndigal yeeg tere yeegi daw si ñoom ba tey mën nañoo tontu ci lislaam man damaa wàcc suñu borom dafa ma wàcce ba nga xam ne feneen laa nekk keneen laa leneen laa bu fekkoonte ne maa ngi ci liggéey ba tey danaa indi tontal ñetteelu tont ñu wax sante